Ahmadu Ñas Kawlax borom Ndukumaan moo maandu moo tabe moo xam Seexu Tijaan waaye Alxaaji Ahmadu Ñas Kawlax borom Ndukumaan moo maandu moo tabe moo xam Seexu Tijaan yoo Alxaaji Ahmadu Ñas Kawlax borom Ndukumaan moo maandu moo tabe moo xam Seexu Tijaan baydaam di maasa di bu juddoom moo del si digam moo ga moom di masla noppalu ñing ko denci Ndukumaan baydaam di maasa di bu juddoom moo del si digam moo ga moom di masla noppalu ñing ko denci Ndukumaan baydaam di mas ja del si waat ñuy màggal juddug Mustafa Alxaaji Ahmadu dem ca Daaru Ridwaan baydaam du ngeen ma dégluwaat ati yonnan la dundu tey moom cey Baay Haadi Ñas moo doon xutubu zamaan yoo du ngeen ma dégluwaat ati yonnan la dundu tey moom cey Baay Haadi Ñas moo doon xutubu zamaan baydaam Alxaaji Ahmadu ba mu demee sa peyu diwaan Xalifa Ñas naan ko yow yaay Baabu Tijaan yoo Alxaaji Ahmadu te mu dëkkan ci réewi Soodaan nandal na ñu leer yu mën a gis Seexu Tijaan baydaam Alxaaji Ahmadu ñoo ngi sant Yàlla tey ñaan mu dolli ñu ko coofel dañu xam Seexu Tijaan yoo yoroon na may gu rëy doon baayam ci ak wilaayam déggal na nit ku de def nay mbir yu kemtaan baydaam laajal bala ngarga ba ñu gàmmoo ba batiri ya jeex Alxaaji yurndu ko sol ko mbooti Tijaan yoo gàmmoo ko bala ngarga ba ñu gàmmoo ba batiri ya jeex Alxaaji yurndu ko sol ko mbooti Tijaan baydaam Muhammad tey baayam Amina tey yaayam soppeb Cheikh sataba Alxaaji Ñas xaritab Seexu Tijaan yoo Muhammad tey baayam Amina tey yaayam soppeb Cheikh sataba Alxaaji Ñas xaritab Seexu Tijaan sataba Alxaaji Ñas xaritab Seexu Tijaan baydaam ñaanam ga nanguna xoolal ñi mu am si njaboot nga xam ne Ahmadoy waaye Seexu Tijaan Papa Xalifa Ñas mooy taw baydaam di sooku nu mel masa jànge école te raw ñi jàng nasaraan wel ma Alxaaji Mamaas docteur xoli itteem ja gisoo ku nu mel di penku beeg sow bët gànnaar ba ndangaan wel ma dëj dëpp mooy firndeel wilaaya baydaam te lépp daj nañu waa di Maam Xawaan wel Seexu Omar moom fanam guddul lool mooy ki doon dëddu baydaam baalewul àddina moom kontewul kuy jaaxaan gësul Alxaaji Moor kon nga xam ne baydaam
njabootam gi ñëpp nekk ilimaan wayal ma Muhammad borom baax te nga bakkal ma Seydi Habib Niass way leen Ahmad Saloum ni ndaanaan bakkal ma Idrissa borom daara ji te nga bakkal ma Imam Muhammadul Fatah wayal Muhammadul Bashir way leen Abdourahman bakkal ma kim dëppe soppem ba di Seexu Tijaani wayal ma Umaru doomi Faatu Bajaan njabooti maam gile koo si gis gaawal garal leen te moytu lu leen di lor ñoo raw caani saamaan waa daayira Aminatu ñoo tibbee seen bopp maam Amina mooy yaayu Khalifa Niass xaritab Seexu Tijaan yoo waa daayira Aminatu yéena tibbee seen bopp maam Amina mooy yaayu Khalifa Niass xaritab Seexu Tijaan mooy yaayu Khalifa Niass xaritab Seexu Tijaan wax leen mooy yaayu Khalifa Niass xaritab Seexu Tijaan